mu nga asalaamaaleykum mboolem internet Buzz SN TV ñoo ngi leen di nuyu saa su ne di am contentement di jàkkaarloo yéen si seen chaîne Buzz SN TV tey nag ñu ñëw fi nga xam ne nag moom mooy kër Serigne Cheikh Seye yaakaar naa ku gis ambiance bi rek daal di xam nag ceeb yi nga xam ne nag saa su ne dañ koy daal di distribuer ñi nga xam ne nag ñoom ñooy askan wi ngir daal di ci am li ñu gën a leer rek wala nag daal di leen jukkil ay xibaar yu leer nañ si Buzz SN TV yaakaar naa Modou Lo dag may topp. ñu fekk la fi nga xam ne moom mooy kër Serigne Cheikh Seye ci ceeb yi nga xam ne moom lay faral di ko jëbbal askan wi di leen jàppale ci li nga xam ne moom mooy koor gi mën nga ñëw dikkalaatal ci activité bi. waaw mu nekk loo xamante ne nii lu yàgg am la ndax yaakaar naa ñaar fukki at yi ñu dalee am ak léegi tegal na nekk liggéey boo xamante ne nii mi ngi tàmbalee ci benn oto boo xamante ni moom la daan chargé di wër mbokk dëkkandoo mi ak mbokk boppam di ko liggéey. boobaak léegi nag chaque année ñu ngi koy doxal di ci jaamu yàlla nekk na aussi loo xamante ne ni soxnaam si féete fii Touba ñu koy soxna gàdd moom moo koy jiite mooy ki nga xamante ne ni aussi moom moo koy saytu ànd ko ak waa koñ bi ñun ñi nga xam ne ni ci koñ bi lañ dëkk. distribution bi ñaata fan lay durer ak kañ ngeen ko tàmbali. waaw distribution bi moom moo kumtal li ñooy ànd buñ commencé. bu umee rek ci lay tàmbali lu mu gën ngaa gàtt moom ñeenti fan lay doon. mën nga ñu dikkalaatal si ñaata tonu ceeb ñoom ñoo fi jot a wàcc. waaw tonnes yi moom macha allah bari nañ lool xam naa camions yi lañ mën a compter ndax daaw distribué nañ 9 camions yóbbu benn ci Sëñ Muntaxa yóbbu benn ci Touba ca kanam ren ji tamit tàmbali nañ camion bii ngeen seen nii sama ginnaaw mu wàcc. moom mooy 6e camion non 7e camion bi moo xam ne wàcc nañ te it beneen mi ngi waaj a ñëw te am na yeneen yoo xam ne ñi ngi ñëw ci suba waaw. suba incha allah. ñu gis ni jamono ji ñu bëree bëri ñi ngi teew fii ngir daal di bénéficier wu si boobu le don bi nga xam ne yéen a ngi koy def mën nga ñu dikkalaat ci naka ngeen di joxe partage bi ba xam ndax ab liste la bi nga xam ne da ngeen koy noté wala naka ngeen koy defee exactement. waaw distribution bi moom mooy bu ñu umee rek nit ñi dem nañ ba taamu ko. amul discrimination képp koo xamante ne ni yaa ngi dëkk ci dëkk bi miin nga ko am na ñoo xamante ne ni dañuy jógee ba fépp ci biir Sénégal wala nasim di ñëw am na ñoo xamante ki njëkk a jox saako ceeb bi njëkk a jox ci ren ki ñu ko jox Kaolack la jógee. ba Kaolack la jógee jëwriñ ji moo ko jox mooy saako ceeb bi njëkk a joxe. boobaak léegi nit ñi ñi ngi ñëw niñ koy defee mooy am na oto yoo xamante ni dañuy wër Touba ci mbokk yi. ak ci dëkkandoo yi ak dëkk bu mel ne Ngeen Sey wala Beyti wala xeet yooyu wala Taïf dañ leen di wër yóbbu leen ba Makassaan ak Ngeen Sey yëpp di fa yóbbu ay camion yeneen yi aussi bu ñëwee fii tamit niñ koy def mooy xale daal lañ ci taamuwut xale moo tax boo dee mag moo ñëw ñu xam ne kii mu kàllaf la yelloo na ñu jox ko saako bu dee yenn soxna yi bu dee yelloo na saako ñu jox la saako bu fekkente ne nii dem nañ ba kii tamit ñu def leen ñaari saako ñu jox ñaar ñu ne ab saako donte ñun ñoo koy def sax ñun ñaar ak saako waaye borom kër gi sax moom dane nañ ko day bëgg moom kenn ku nekk ñu jox ko saako mu dem. gis nañ ni mbooloo bi bëri na ba ñu ci mel ni ñi nga xam ne dañoo amee maanaam waylaago yi parfois difficulté lay nekk pour ñu dugg ndax gis nañ ni fii mbooloo bu takkoo takku ñoom ñoo fi ñëw ngir bénéficier si wu mën nga ñu dikkalaat ci ñi nga xam ne ñoom ñooy handicapé yi surtout wala sax waylaago yi yan faveur ngeen leen di réserver. waaw ñoom handicapé yi ñoom waylaago képp ko handicap boo mën di yoon moo xam da ngaa tax wala nga gumba wala nga lu wala lu mu mën daal boo amee benn handicap rek moom boo ñëwee bokkatoo janaa bi fu la éléments yi seen mooy ñi di liggéey wala ñi nga xam ne ñoo sol tenue fu ñu la seen dañ lay évacuer indi la ci benn coin ne leen toog leen foofu bu ñu amee benn lim boo xam ne ay handicapé lañ 5 10 ñu jël leen directement ñëw ñoom ñu jox leen après ñu dem bu ko defee nag xale yu góor yi nga xamante ne nii ay waxambaane leen sama classe gi ñu beral leen ak rang mag ñu màggat yi nga xam ne dañoo seen juróom fukki at ak juróom jàpp juróom benn fukki at aussi teg na wala ñu am loolu ñoom dañ leen di beral seen rang donc daal noonu la def bu ko defee jigéen ñi aussi la même chose dañ leen di ber handicapé yu jigéen ñu ber leen mais ñi nga xam ne ay seex lañ yor it ñu ber leen ñi nga xamante ne ni nag ay soxna lañ yu ndaw yu yamaay ñu boole leen aussi ñoom seen benn rang maanaam catégorie nit bu nekk daal
fexe nañ ba ñu classifier leen ba boo ñëwee ñu dugal la te du am benn difficulté incha allah. yaakaar naa mi ngi bëgg a yàgg mais à chaque fois doo leen nangoo fës yaakaar naa même si que médias yi bëri na lool suñuy naataango ñu koy demandé bëggoon nañu xam lan moo waral loolu. moom kay yéen moom dama bi ma xamee ne yéen a ngi ñëw sax dama ne fu ngeen jaar ba bañ nangul leen ko parce que ki koy def moom yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba rek a tax mu di ko def nekk taalibe murit boo xam ne ñëpp xam nañ ko gis nañ liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy def ci biir ba dëkk bi gis ngeen Sëñ Muntaxa xalifa général des mourides seede ji mu ko seedeel barki démb ci gis ko ba yëkkati kaamil en or yët ko te liggéey bu muy liggéey ci sutura ak ñàkk bëgg a bañ a fës moom moo tax loolu mais nag dañoo dem ba presse dafa am doole fi mu toll nii ba ku yor sa téléphone sax nekk sa presse bopp moo tax yii ci génn ko si néew sax di feeñ mu di ci feeñ université bi Cheikhul Khadim bi Khadim Rasoul bi di wax dëgg yàlla liggéey bu am solo la ciy liggéey waaye lu mu ci mën doon moom bëggul dara seen ci waaye jamono moo toll foo xamante ne nii lu waaye di nëbb moom fexeel ba bu ko def rek moo tax muy fes nii voilà. ñu ngi lay jaajëfal ñu bàyyi la nga tàggatoo. jërëjëf xanaa ma jox sama mbokk mi rek moom mooy suñu jëwriñ ci lépp ci liggéey bi. mu nga ko papa ji ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay. fàttali ñu tur beeg sant bi. Thierno Mboup. dëkk Touba Madiana 3. waaw. ñu gis jéego yu am solo yi nga xam ni jamono ji ñu ngi koy def ndax mën nañu wax ni lu bëgg a mot 20 ans jamono ji ngeen koy def muy ay dons yi nga xam ni Serigne Cheikh Seye mu ngi koy daal di distribuer ñi nga xam ni ñoom ñooy ñëw fi nga xam ni moom mooy diwaanu Darou Khoudoss ngir daal di ko fekk mën nga ñu cee dikkalaat. waaw loolu day mën nañ cee dikk lu mat 20 ans mi ngi koy def démb rek barki démb toog naa soxna si Maram Seye muy soxna gàtt ngeer mu ne sabab bi ceeb bi bu ko si Amadou Mbacke Seye xalaatee lu mel ni màggalu Tuubaa leen ci fur wi la ko commencé fur wi nee na waaw bu màggal jotee mu jënd ay fur wi di jox nit ñi madame Seye toog na ko sëñ bi fur yi baax na lool fur wi neex na lool mais ku lekkul ceeb doo mën a lekk fur wi sëñ bi te ko def ceeb mun ko bu la soobee nee na fa la sababu joxe ceeb bi commencé mat na 20 ans waaw. mën nga ñu dikkalaat parce que xëy na question yu bëri jot nañ ko posé mais bu ñu ñëwaatee ci ndaw ñi nga xam ni ñoom ñoo fi ñëw di fi liggéey ndax gis nañ ñu bëri dañuy ñëw di fi yennu ñooñu naka ngeen leen di sélectionné. mbir mi moom ki nga xam ni moo sabab mbir mi di ko def moom liggéeyal yàlla ay yonent bi ak Serigne Touba rek moo ko ñor waaye soxna si dani ki nga xam ni moo koy def su borom wërsëgale na ko wërsëg wi moom mën na koo jënd di ko joxe waaye amul carte taxaw di yennu di ko joxe. ba mu tax na koñ bii ñëpp bu doon benn mobilisé wu leen ni leen ku bëgg a liggéeyal yàlla liggéey yonent bi Serigne Touba ab liggéey yàlla yonent Serigne Touba ngi nii loolu moo sabab ñu xool xale yi nga xam ni seen xol nungu na dabi ba léegi nag ab intérêt da cee nekk ndax ak neexal da cee am waaye bu njëkk da nga daan liggéey ba ngoon jot nga wàcc dem ndax booba yaa ngi ko jàppoon xitma ndax boo xoolee ci ki koy def luñ la fi sant rek du nga ko def sans commentaire waaye nag léegi intérêt daa tege ci kaw taabal ji ba léegi moo day xaw a remplacer xidma ànd ak xidma daal waaw moo la xamal loolu waaye wax dëgg yàlla daal lu baax dong la ci bëgg Cheikh Ahmadou Mbacke Seye nag amul xàjj amul seen ab joxeem amul góor amul jigéen amul xale amul mag nee na ki tax muy def mooy yàlla suñu borom subhanahu wa taala loolu daal moom xam naa ko ca moom. ñu ngi lay jaajëf. ñu ngi lay jaajëf ba di la sant ci yéen li ko sama doyen bi wax rek yéen fan ngeen jaar bañ ko dalee pendant 20 ans. tey la fi caméra musa taxaw di ko jël même ñun ñu ci ne sax suñ borom dañoo natt wala mu noot ñu ba amul ku ci am jotu jël caméra di filmer ceeb wala leneen waaye nag suñ borom moo war a feeñal jëfam ci ñi mel ni moom yor lu mel ni moom ngir ñu def ko ci askan wi ndax bu ñëpp meloon ni moom kon Touba wax dëgg yàlla dara duñ ko jaaxle barke Xaadimu Rasuul ab forage ngi nii mu bënn fii forage baa ngi nii mu bënn jàkka ji man maa fi nodd bu weeru bu fin de mois jotee damay woon ni ma am nga yitte keneen ki leew am na yitte am nu warloog ñun julli ñu lay fay nag jumaay Cheikh Ahmadou Mbacke Seye dong laa ko gis bu tabaski jotee bépp mag bu nekk ci jàkka ji dana takk enveloppe 50 000 jox la ko bu année bi jeexee muy fin de année bi képp ku nekk ci koñ bi di mag mu daan julli wala mënutoo ñëw wala nga wàññeeku sa njaboot des fa danañ takk enveloppe fukki junni fekk la fa nga nekk jox la ko ngir jéeg yàlla ak dëkkandoo ndax nee na koo tane da nga koy dimbali. lim gën a bëgg nag ci mbir mi mooy li koy tax a sawarloo nee na bu ma seen koo jox saakub ceeb kay yéen xolam day seddu guyu muy dem yow mii ko liggéey yéen ko sa xol day seddu guyu waaye nee na ñaanut yàlla nga yéen ni saako ceeb muy dem di xultu
ñaanul yàlla yow mi ko yéen itam nga toog di xultu neen dafa bëgg daal lépp doon ci jàmm ak sutura. fii ba ci réew mi bu réew mi laa wax de waxuma Touba gi rek réew mi wala asim li mu ciy def kenn xamul nu mu toll. kon seen xol sedd na. xool yi sedd na xel yi dal na man góor a ci am mi nga xam ne maay léppam di feeraayam di léppam di lu ne fu dem ca gàll yi nga soxnaam yokku ci dara barke Sëñ Tuubaa man sant naa. ok jërëjëf. waaw sant naa yéen itam di leen sant nag. te xam ne nag lii moom bu muy am tey nay dem di dem ba ay sëtam di ko def. mu nga ko mbokk yi di leen jaajëfal bu baax a baax yaakaar naa ñoo ko gisandoog muy kàddu yu am solo yi nga xam ne nag daal di nañ koy jukkil askan wi ci loolu nag ñu daal di ñëw si réalisation yi nga xam ne nag wala jëf yu am solo yi nga xam ne nag sëñ bi mu ngi koy daal di def fii ginnaaw bi nga xam ne nag bëri na lool ci askan wi ñi nga xam ne nag kumte bu jotee rek dañuy ñëw wuy si ngir mbir yu am solo yi nga xam ne nag da koy daal def waaye tamit si témoignage yi ñëw na ci jàkka ji nga xam ne nag saa yu weer bi dee wala sax at bi jeexee rek day daal di yëkkati enveloppe bu dul daal di koy jëbbal ñi nga xam ne nag ñoom ñoo fay julli si yaakaar naa fii la ñuy yem ak yéen di leen jox dig daje ci beneen plateau incha allah rabbi